salaamaaleykum mbokk internet yi daleen ak jaam Sen Sport 221. Aliou Cissé nekk ancien coach bu Sénégal jamono bi yor équipe nationale bu Libye dal dinay am ndamam bu njëkk ak équipe boobule tey jii gannaaw bi mu dooree ñii di waa Angola benn bal ci dara. mu mel ni jamono bi ñoom waa Libye dëggal nañu seen bopp fi mu ne nii ñu ngi ci li nga xam ne mooy course ba ngir jéem a xool yan pexe la ñuy def ba qualifié li nga xam ne mooy coupe du monde ba. Angola nag xam ngeen ni équipe bu am doole la te bu ñu xoolee groupe boobu bokk na ci équipe yi nga xam ne jàppoon nañu ne sax war nañu mën a wane seen bopp ndax kaan bu baax bi nga xam ne def nañ ko bu yàggul dara mais jamono bi mën nañu jàpp ne quatrième la ñu nekk gannaaw bi leen Libye dooree tey Libye kon mu ngi ci 11 points jamono bi moo nekk ci ñetteelu place bi nekk ci gannaaw Cap-Vert ak ñii di waa Cameroun kon moo ngi noonu ki nga xamante mooy Aliou Cissé am na victoire am mu njëkk gannaaw bi nga xamee ne jël na équipe nationale bu Libye te ci gannaaw déggoon ngeen jafe-jafe am ne amoon na ko wàllum jot salaire am ak yi ca aju waaye daal li nga xam ne mooy résultat bi mel ni commencé ne dox ci jamono bi le ndam loolu mu am voilà xëy na dina ko dimbale ngir mu mën a espérer maanaam dundee yaakaar gën a gëm ndax war na mën a qualifier am déet war na joué waat nag beneen match ci lu bañ a yàgg digganteem ak Eswatini boobu ci bés yi rek lay doon tey ji nag mel na ni système mu 5 défenseurs la tegal équipe boobu di Angola moo tax it amoon nañu jafe-jafe dugal Cissé moom ku ko xam-xam ne caaxaanewul li nga xam ne mooy wàllum défense kon moo ngi noonu ndam lu am solo la Sénégal nag moom xam ngeen war na football ci bés yi voilà moom mu nekk match boo xamante ni ki suba ci àjjuma bi la koy amal digganteem ak ñii di waa Soudan match la boo xam ne day moo ñuy yóbbu ci jongante gi ñu war a am suñu diggante ak RDC ñaari match yu am solo ndax bu ñu xoolee mooy ñaari équipe yi ëpp doole ci poule bi ndax Soudan boo xoolee mook Sénégal ñoo tolloo ay poñ moom dina jéem a xool nan lay def ba génn ci li nga xam ne mooy jongante gi voilà ak li nga xam ne mooy ndam wala boog mu jëm fa jëlee sax benn point RDC moom itam lu ne mel lay xaar bokk na ci équipe yi nga xam ne jamono bi de war na mën a dégg maam dóor Sénégal bu fekkente ne xëy na ñun li ñu war a def defuñu ko match yu am solo la niki suba rek lañ koy joué gaynde yaa ngi wéyal li nga xam ne mooy seen préparation yi waaye nag ñu gis ne mu am ci ñenn ci ay gaynde yoo xam ne kii di xibaar bi ñëw na dañu xamal ne risqué nañu ngir wuutee match boobu le bu fekkee am nañu carton jaune ci match buñ bi Sadio Mané Idrissa Gana Gueye Edouard Mendy Moussa Niakhaté ak Ismaël Jacobs ñii la ñu koy di xibaar bi xamal ne bu fekkee kenn ci ñoom am na li nga xamante ne mooy carton ci match bi le voilà dina wuutee li nga xam ne mooy match bi war a dox diggante Sénégal ak ñooñu di waa RD Congo dana xam ngeen ne joueurs yi ñu fi lim yëpp ay joueurs yu mag la ñu mën nañu jàpp ne sax ñooy cadre yi kon moo ngi noonu match lay doon boo xamante ni gaynde yi bëgg nañ gagné waaye it foo ñu bàyyi suñu xel bu baax ngir bañ a jël ay carton sinon mën na wàññi suñu squad ci match boobu nga xam ne war nañu ko am suñu digganteeg ñi di waa RDC éliminatoire mondial yooyu ba tey ñi di waa Ghana tey ji doon nañu football waaye nag dañoo match ñu seen digganteeg Tchad 1 partout Ghana moom ba léegi ni jafe-jafe yi mel ni ne jeexagul équipe la yor boo xam ne day joueurs yu baax a ci nekk yu am tour ñu ràññee leen ci club yi waaye ay ata ngi nii daal Ghana mel ni def lu leer daal ci football nekk na jafe-jafe même buñ demee CAN génn premier tour sax seen problème la waaye daal ñu gis ne tey ji kon ni leen ko waxee dañoo témboo seen digganteeg ñooñu di waa Tchad loolu lépp mu ngi aju ci li nga xam ne mooy éliminatoire coupe monde yi nga xam ne jamono bi ñu koy amal fii Afrique doomu Sénégal bi ñu koy wax Baye Diagne moom nag dafa daal di signé premier contrat professionnel fële ca Italie ak club boobu ñuy wax Hellas Verona voilà moom nag gone la waaye am na xarañte nee na ñu daal dinay signé li nga xam ne mooy contrat bu njëkk ak équipe boobule nga xam ne foofu la kii ñuy wax Cheikh Niass di footballé ki nga xam ne nag ñu ngi koy wax Raheem Sterling moom Chelsea football club dañoo bëgg a résilier contrat maanaam tàqale ko ak moom ku ne dem sa yoon gannaaw bi nga xamee ne marché transfert bi kat tëj na ci li nga xam ne mooy championnat yi gën a mag ci Europe donte ne ba léegi ni mën na am chance dem ci yeneen dëkk yi voilà ci Europe ba tey waaye nag moom dafa nekk koo xam ne nee nañu moom yéene moo doon des ci Angleterre moo tax xëy na amoon club xaw a jafe ci moom maanaam du ñàkkut am club yu ko bëgg waaye day xëy na dafa am mu doon taamu bëggul woon génn foofu la di Angleterre xëy na looloo tax mujjul woon am club léegi nag Chelsea ñoom dañoo bëgg a tàqale ko ak moom ndax que mënuñu ko faa bàyyi di ko fay te wuñ ko ndax moom ki nga xam ne mooy coach bi boolewul ko ci li nga xam ne mooy moom Sterling bokkutu ca voilà kon moo ngi noonu jamono bi nag mooy joueur bi ëpp lu muy fayee ko salaire kon joueur bi ëpp lu muy fayee ko salaire ci équipe bi bu fekkee ne équipe bi soxlaatu ko voilà loolu day nekk loo xam ne daanaka mën nañu jàpp ne perte bu rëy la pour équipe boobu di Chelsea football club waaye nag jamono bi ñu ngi nasi pexe ngir xool naka la ñuy def ba tàqale ko ak moom ki ñuy wax Victor Boniface xam nañ leen temps yi ci ginnaaw ne dafa waroon signé ak AC Milan transfert ba mujjul woon sotti ndax kat bi nga xamee ne dafa defoon visite médicale féel ñi di waa AC Milan kat ne seen xel dalul dañ koy bàyyi mu dellu ci lañ ko yebaloon Bayer Leverkusen mu ñibbi jamono bi nag mu mujjee signé fële nga xam ne mooy ca Bundesliga ba tey ak club boobu di Werder Bremen moom nag ci conférence de presse ñu laaj ko ci mbirum li nga xam ne mooy jaar-jaar boobule na ko ndax yow gëm nga ne war nga mën a dégg nga maam dellu si waat comme na nga meloon sa condition physique ndax wóolu nga ko bu baax a baax comme waa Milan ñoom bi nga demee def visite médicale ñoom dañ laa delloo ne daal ñoom wóoluwuñ la bëgguñu laa signé ndax kan wóoluwuñ li nga xam ne mooy sa condition physique li mu leen tontu mooy lépp loo xam ne jógee na ci taskatu xibaar bu ngeen ko bëggee gëm yéen gëm leen ko loolu seen problème la man loolu sama yoon nekku ci lijjantuwuma ko sax leen daal xam naa ko bu ma nekkuloon 100% tey jii du ma fi toog ak yéen di wax kon
maa ngi tëdd hôpital voilà loolu leen wax maanaam mu ne bu fekkoon ne wérul woon ba nekk en 100% kon tey ji mu nga hôpital ñu koy faj waaye du toog fii di def ak ñoom li nga xam ne mooy voilà question réponse loolu nekk loo xam ne du la tolltu ñii di waa taskatu xibaar yi lépp lu ngeen bëgg a gëm nag jógee ci taskatu xibaar bu la neexee gëm leen ko loolu lijjanti ma ko seen problème la maanaam xëy na dont bi xaw na ñagas waaye mel na ni maanaam xol bi seddul ndax li nga xam ne mooy jaar-jaar bi mu am transfert am boobu nga xam ne dafa mujjee avorté foofu la ci AC Milan Xabi Alonso ñu ngi xam ne ne kat coach la boo xam ne mel na ne défensivement am na xarañte ci li mu jot a wane ci ndorteele saison bi kat nee na ñu dey ñetti match yoo xam ne jot na ko joué gum ci Liga ci bal ak juróom-ñaar képp la ñu tiire mu jëm ci kangu Real Madrid te loolu nag nee nañu néew gi mu néew gëj na am voilà ci Liga bi depuis 2008 bi nga xamee ne kooku di Pep Guardiola commencé na ab liggéeyam foofu la ci Barcelone voilà maanaam daal amul beneen équipe boo xam ne def nga lu gën a néew li nga xamante ni dégg maam Xabi Alonso def na ko muy maanaam lu toll ci fukki bal ak juróom-ñaar ci ay tir yoo xamante ne door na ko jëmee ci équipe boobu de Real Madrid bu ñuy xoolee sax loolu la benn moo ci jot a dugg waaye loolu nekk loo xamante ni kat dafay wane ne défensivement kat am na xarañte ndax Pep Guardiola moo deful lu gën a néew loolu wala boog depuis Pep Guardiola ba léegi amul keneen ku def lu nu mel loolu mu ngi xewoon depuis 2008 xam nga loolu yàgg na Tottenham gannaaw bi ñu publier seen liste bi nga xam ne mooy squad bi war a dem ci Champions League ba kooku ñu wax Mathys Tel dañ koo zappé ndeysaan moom mi nga xam ne ancien joueur Bayern mën nañ la Bayern la nekkoon di toog ba daaw ñu abal ko Tottenham mu def fa deuxième partie saison bi coach bi gëm ko du ko jiyeloo voilà tax nag xëy na mu gàddu ay bagaasam bi saison bi jeexee bu signal ñi di waa Tottenham nekk seen joueur voilà waaye nag loolu de mel ni xëy na commencé na ko ndax xëy na kat coach bu bees bi wanagul ko li nga xam ne mooy kóolute wala boog moom moo waneegul lu leer ci kanamam ba tax na bi muy publier ab listam ci Ligue des Champions bi moom dañ ko caa seppi ma bokkul kon moom joué ci li nga xam ne mooy Ligue des Champions bi ak ñi di waa Tottenham ci première partie saison bi ndax xam nga fii ak janvier bu ñu demee ba nga xamante ne li nga xam ne mooy partie saison bu njëkk bi jeex na dañu changé liste yi mën na am chance su dugg bu prouvé ci diggante bi mais lu njëkk li moom du ci bokk loola nekk loo xamante ne déception gënu ko rëy te bu ñuy xool moom daanaka rôle ba mu amoon Bayern sax moo tane bi mu am Tottenham daanaka duy football moom kooku di Mathys Tel gannaaw bi nga xamee ne ñoom waa Tottenham changé nañu coach su mu mel ni day voilà kii woo joxagul ko li nga xam ne mooy confiance te looloo waral xëy génne ko groupe ba du moom képp nag moo duggul ci liste ba waaye ki nga xam ne moo ñu koy wax Dragusen moom du bokk ci li nga xam ne mooy match yooyu war a amal ci Ligue des Champions ba ci ki nga xam ne moom la ñuy wax Yves Bissouma ak kooku ñuy wax Kulusevski moom dafa blessé voilà ñenn ci ñii dañoo blessé mais Mathys Tel moom mu ngi fi dara jotu ko xëy na ñoom James Maddison ñoom itam bokkuñu waaye ñooñu gaañu moo tax bokkuñu waaye kii mooy ki nga xam ne xëy na ay mbiram jar na waxtaane ndax moom mu ngi fi dara jotu ko ñu daal di ko cay seppi ci li nga xam ne mooy groupe boobu war a dem ci Ligue des Champions bi